fàttaliwaat ne nit ñi dividee programme bi mooy njàngu alxuraan wàccee kaamil ñaanal suñ mbokk yi nga xam ne suñ borom dogal nañu jiitu suñ borom jëlal leen te jéggal leen waaye dañuy fexe gagné un peu de temps rek ci ñi nga xam ne waroon nañoo yëkkati xasida te yëkkatiwuñ nañ xam ne temps bi moo la ba tey dañuy jiital ci kàddu gi Serigne Abdoulaye Fall mu ñëw waxal ñu ci wàllum këyit ça veut dire que bu ne këyit papier bi nga xam ne nit ki da koy mën a am pour mën a dund ci Sénégal nekk koo xam ne réew mi dafay considéré moo xam carte d'identité lay doon moo xam këyit lay doon moo xam passeport lay doon boo leen loo xam ne doomu aadama bi dund ci réew war na koo soxla ngir am dundam ñoom ci réew moom mu nekk ba ci carte de commerce yeeg yëpp ñu woo fii mu ñëw yaatal bi ci bu baax a baax pour ndaje bi ñëpp man cee xam te ñu ngi ñaan ñi nga xam ne ñooy caméra ñu nemmeeku seeni micro bu baax a baax ndax ñu ngi déglu ba xam mi ngi am solo am déet kon sëñ Abdoulaye Fall bismillah foo mën a nekk jege si. maa ngi nuyu ñëpp kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant di kontaan ci teewaay bi fii ndax li fi war ñëpp mu fa ndax bu dee sët laa ca bu dee doom laa ca bu dee jarbaat laa ca te mu doon bis boo xam ne comme ni ma ko jëkk a wax li ci war ñëpp mooy li ma ci wax ndax ak bokk du kum neex nga bokk ca yàllaay seet ña ko soob mu boole leen kenn ku ne ñun ma lay fàttali ne nañu xam ne ba jamono soso tey ku àndut ak say bokkit di nga ànd ak bokki jàmbur bi ñu jiitu moo di bokk cër la ci doomu aadama masalan diw sàngam loxoom bu làggi doo dégg ne dagg na ko noonu lay ànd ak moom di lëfër ba keroog yàlla di ñëw ak dogalam kon dara gën a rafet fonk ak bokk ak taxaw ci ak bokk ndax ku ko def def ko feneen loolu laa doon wax ci pàcc boobu bi ñu toppaat muy wàllu këyit te ñun ñi doomi daara ñu maase ci di ñu dëkkal ci ne ñun yitteel kii du suñu yitte te mooy dëgg du suñu yitte ndax dañ koo deful farata te mu doon loo xam ne lu baree bari ci dundu doomu aadama moo ko yéwénal nga ànd ak sam nawle gën koo lépp te fu ngeen waaxu dugg moom mu jàll nga taxaw te la koy sabab lépp wàllu këyit la ndax importance këyit mu ngi commencé ci nga dem déclaré bi sa doom bi mu juddoo ñun ñi toog fii di doon doomi daara lu ëpp ci ñun sunu yaay yi amuñu këyit juddu sunu bàyyi ñenn ñi seen këyit juddu la yàlla xam doy na te fii jamono toll tey li teg soxla këyit boo xam ne day soxla nationalité mënu koo am ndax yaayam amul këyit juddu yaayam amul carte d'identité papam mu nekk loo xam ne donte tabja amoon na ba agsi fii ñoom Serigne Bassirou taxawal benn kuréel boo xam ne ngir saytu lu mel noonu ba nga xam ne kenn ku nekk ci yéen li la tëj ci këyit boo demee ba ñu ñoom ñu toppatoo loo na mu gën a yéwén muy këyitu juddu muy carte d'identité muy passeport muy mbooloom këyit boo xam ne day jëriñ doomu aadama bokk na ci liggéey yi ñuy liggéey ñenn ci ñun lu baree bari da koy yàq weesuwul war a am reçu de commerce xamuloo sax d'abord nan nga koy amee war a am carte de commerce xamuloo sax nan nga koy amee ndax jéemoo ko liggéey ndax lii sa yitte mooy sam xëy ak sa wàcc te doomu aadama lépp lu muy dugg ndax diine jii nga xam ne moom la ñëpp di ndamoo tey amul lenn loo ciy def lu dul da nga koy jànge ba xam ko jëkk kon yaxante bii ñuy def kenn ku ne ci na topp la muy topp ba xam ko jëkk doo caa def lu mu di def ñoom Serigne Bassirou ñu ne taxawal nañ kuréel boo xam ne njaboot gépp lay taxaw képp ku am looy déclaré ci këyit bu mu mën di doon ñoom taxaw nañ ci sottal loolu ngeen xam ne nag
gàllankoor yi am ci liggéey yépp nag këyit la leen ak koo mën a doon ngal la sa doom bu juddoo demal nga déclaré tey nag ndimbal am na ndax kuréel gii ñu samp ñoom tey bu sa doom juddoo nga ñëw ci ñoom ñu toppal la ko kon damay jàpp ne loolu dina am ak jàppale goo xam ne mooy la ca gën ndax nit ki moom pour nga dëkk ci réew ma nga dëkk juddoo ko da nga fay am këyit bu dëggal ne fii nga juddoo di way sa ndey di way sa baay fii nga dëkk booba ngay doog a mën a nekk dëkk ci dëkk boobu nga juddoo tant que amuloo ko étranger nga comme ñëpp ak lu ma defew ñu doon leen loolu la ma doo xam ne ñu dem koo fàttali ngir ñu xam ne importance këyit mooy lan mooy li mënta ñàkk ci dundu doomu aadama ak koo mën a doon loolu manqué nag boo génnee fii ànd ak sa nawle xam ne wut koo doon ñàkk ko te ginnaaw nag yàlla dogal na ñoom am nañ kuréel boo xam ne lépp lu ñu ci soxla moom danañ ci taxaw defal ñu ko ni ñu ko bëgg kon loolu moom dañ leen di sant di leen gërëm tey soññi ñëpp nag commencé ci man ak képp ku may dégg ci kuréel boobu ndax lu mu metti metti bari na fi tey ñoo xam ne bañ soxlaa tey dañoo dem ci seen xarit wala nga soxlaa génne sa doom bitim réew dong da ngay wuti keneen koo xam ne moo la koy jural te lépp yaa ko yóbbee sa bopp ci déclaration boo xam ne 1000 francs la nga dem ba lu baree bari moo xëy na ko ba ngay wuti fooy boor loolu nag ku ko xamul da koo xamul waaye ku ko xam gàcce la ci moom loolu lañ ne woon nañ ci jéem a waxtaan ba kenn ku nekk xam ne wareef la boo xam ne ñëpp la war wàccut kenn ginnaaw yàlla dogal na nag ñoom ñu samp kuréel boo xam ne ngir taxawu njaboot gii la muy njóobeen loolu moom dañ leen ci sant di leen gërëm di leen ci gën a ñaanal te yéen ñi nga xam ne yéen a mag itam nekk suñu kanam muy bàyyi muy nijaay mooy ku mën loolu ngeen gën leen ñaanal ci loolu gën leen cee taxaw wasalaamaaleykum wa rahmatullah. ba tey dañuy bëri ñu doon daal rek ni ko suñu saa defee am na solo gàttal mbir yi bu baax a baax dañuy jàll ci ki nga xam ne maanaam moo yor ci groupe bi wàllum communication muy Serigne Khadim Sylla mu wax ci wàllum communication ndax groupe bi lu mu yaatu mbokk gi la te suñ borom day wax ne innama almu'minuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun kon suñ Xaadim dañ lay jox rek nga wax ak ñun ci groupe bi ak li nga xam ne maanaam préparé ko ci sa discours ñu taaxur la bu baax a baax suñ Xaadim bismillah. ndox mbokk gi nag li ko sabab yaakaar naa ci groupe de Ndiobène Famille la commencé ginnaaw buñ ko tàmbalee ba léegi nag ñu gis na mi ngi dox te mi ngi am jéego yu am solo ñu ngi jël nuyoo bi nag di ko teg ci ñi nga xamante ne si dañoo ñooñ fekk si kër gi muy Baye Asgo di jiital nuyoo bi di turu groupe de Ndiobène Famille président du groupe de Ndiobène Famille Albasirou Diop fi ñu bëgg a waxtaane nag ñu ngi ko tënk ci ñetti point yi mi concerne groupe de Ndiobène Famille parce que li tax ma mi ngi concerné groupe de Ndiobène Famille mooy boo xoolee ñu ñëpp maanaam li ñu boole groupe bi la ak nu ñu mën di bokkee mais groupe bi moom moo tax ñu ñëpp ñu daje fi parce que ci lañ ko sose ndaje bi moom moo ko amal ci la ñuy waxtaan maanaam lépp lu ñuy tënk bu ñu dajee fii rek ci biir groupe bi lañ koy amale kon jaar na bu ñu dajee groupe bi maanaam ñu waxtaan ci carrément naka lañ ko war a jàppaate ak naka lañ ban taxawaale kenn ku nekk war a am ginnaaw bi ñu fi jógee sama waxtaan ngay commencé ci point bu njëkk bi mooy maanaam nan la ñu teewloo naka la ñuy teewloo vocal ci biir groupe bi parce que dama seetlu comme à chaque fois su ñuy waxtaan surtout ci loo xamante ne si lu amal importance groupe Ndiobène Famille la moo xam mu nekk ku ñuy invité mu ñëw ci biir groupe bi di waxtaan ak ñun wala koo xamante ne si ne day jàllale ay message wala téere yi nga xamante ne si ne ñu ngi koy jàngale ci biir groupe bi ku ci mel ne Ahmadou Khadim dañu ko defar ak sëñ Nourou
maanaam ñoom xam nañ naka la waa groupe bi jàppee groupe bi parce que message yi ñuy dugal danañ gis nombre de personnes yu koy teewul parce que kenn ku nekk xam na ne soo jàllalee information ci groupe yow yaa ngi xam ba xam ne nit ñi ngi lay suivre wala suivre la parce que soo liggéey info di nga gis ñaata personne bi ñoo diglu vocal bi ak ñaata nit ñoom ñoo teewlu vocal bi ak ñaata nit ñoo gis ba pare digluwuñ ko loolu la kay xam da ngay xam ne diw mi gis na vocal bi mais digluwu ko da ngay gis na en même temps diw mi ngi ci biir groupe bi mais gis na vocal bi mais gis na ko liir ko mais digluwu ko aussi loolu tamit lu ñu war a waxtaan te kenn ku nekk war na see mën a jëlee jàngat bu fekkente ne li ñuy woote dëgg la ci ñun te yor nañu ndax li waral loolu lépp mooy dafa bëri ñuy jàll ci biir groupe bi yoo xamante ne si na après da ngay gisaat nit ñi maanaam ñu lay laaj naan la par exemple ndaje bi kenn ku ne xam nañ ne dañ ko dippale ñu commencé ko programme yàgg na plus de mën naa ne 2 mois ñuy def ay affiche di def ay annonce di jàllale ay émission di invité ay nit mais da ngay gis ñu bare dañ lay woo téléphone si naan la ndaje bi kan moo ko aaya te alors que yow mi ngay laajte sa numéro ñu ngi ci biir groupe de Ndiéguène Family message yi jàllale yëpp yow xam nga ne groupe bi ñu ngi koy jàllale ay message ñu ngi koy amal ay émission ñu ngi koy amal ay waxtaan ba ci en même temps que aaye ndaje fan bi invité nañu ko ci biir groupe moom ci boppam mu wax ne man mii maa aaye ndaje bi maa ngi dëkk Kébay Asio bi doom bi diw yow li ci biir groupe bi dañuy ko wëtuwaat di jël ñenn ñi koy fi dinañ la ñaan ndaje bi fan la amee lay yow groupe maanaam sa numéro lan lay def ci biir groupe loolu léegi faa ñu waxtaan ci te ñu waxante ci dëgg quoi fekkente ne dañuy boole ak mbokk dëgg moom moo ko tax a jóg ma ñëw ci deuxième point bi ma bëgg ñu waxtaan ci aussi muy ñu fexe di am information su ma nee information rek mooy lépp loo xamante ne si na jàpp ne lu maam xibaar la boo xam ne yow da nga koo dégg te déggoo ko ci biir groupe Ndiéguène Family mu concerne groupe Ndiéguène Family tu xam na ne groupe bi kay bas mooy président bi dégg nga dara ñu koy wax te yow amoo teewlu boo amee crédit wala wax téléphone donc damaa dégg dara te ñu koy waxtaanee nangam nan la demee parce que yow yaa ngi ci biir groupe bi ndax da ngaa amul information bi ña nga ko man kër lii moom ma tënkoon soit dama ñàkkoon téléphone soit damaa nekkoon ci lu ma neex wala soit nga ne ko émission ba muy jàll kat amu woon kat wala damaa jàng wala damaa amoon gànt au moins mun nañu comprendre mais ki ñu mënul comprendre mooy dina ci biir groupe bi boo pare yenn information yi di jàll maanaam amoo ci xabaar maanaam xamoo nu mu demee ba pare ba mu ko yow luñ wax ba wees ko nga ñëw ko sa commentaire maanaam lii fa lañ ko waxtaanee wala nga lii ni mu demee waroon na cee waxtaan ay alors que loolu waxtaan na ci bu yàgg ba mu jàll maanaam yow ko da ngaa nekk en retard te wax dëgg yàlla war nañoo mën a am pëstéef ci biir groupe Ndiéguène Family souvent war nañoo mën a am pëstéef muy ñun ñu koy jiite des fois li ñuy def daal lu ñuy bàyyi pour mën a def li ñuy def yàlla xam na ne bari na si ñoo xam ne dañuy dugg ci biir groupe bi di vocal ba ñenn ñi ñaakaar ñun dañoo am jot wala amuñu yoon def alors que demewul noonu li ñu bëgg mooy am na yéen ñi topp suñu ginnaaw ñu fexe leen encouragé ba ngeen xam ne ñun amuñu jot ñëpp ñu doon def gënoo lay ñoo occupé mais nañu sàmm mbokk yi parce que loolu moom mooy boole mooy ñaaj bi comme ni ma waxoon keroog bi ñu may invité muy deret moo ñu boole te deret nag bu ñu boolee kenn mënul bàyyi li ñu boole mën nañ bàyyi lépp mais kenn mënu bàyyi li ñu boole deret la kon si ñu gën a sàmmal li ñu boole bu baax a baax ma ñëw ci troisième point daal ma seetlu xëy na mën naa ñëw sama mbokk soxna yi wala ma def ko ni manière générale rek ñëpp ñu bokkul muy bu ñu waxantee dëgg en 2023 wala soit en 2022 fii bari na fi groupe ñu fi daje ñu ñëpp ñoo xamante ni seen xamantewul woon bu ñu waxantee dëgg wala soit daanaka daje ci yenn milieu moo xam mu nekk ay màggal wala ay xew-xewu jamono wala ay ngénte te alors que maanaam comme ni ñu seetlu ko woon danaan nuyonte rombante ku la dem mais dañ ci gis ñoo xamante ne si ne
dañuy déggante ba mel ni bokk ndey ak baay te loolu groupe bi moom moo ko waral maanaam ñoom ci biir groupe bi lañ xamante léegi dañ ci remarqué ne ñu bare dañ leen dugal ci biir groupe bi ñu xamante ba pare wala ko abandonné groupe bi maanaam loolu mooy dëgg gi suñu abandonné groupe bi mooy maanaam ñoom ñaar seen amitié comme par exemple tey man ak Bas xamante ne ci groupe bi lañ xamante mais boo xoolee man ak Bas suñu amitié moo gën a sincère amitié bi ñu am ci biir groupe c'est-à-dire que comprendre ngeen fi may waxoon déedéet maanaam ñun groupe moo tax ñu xamante ne mais dañoo bàyyi groupe bi léegi man ak Bas ñu ngi waxtaan par PV ba seq lu bëri loo xamante ne si ne loolu maanaam temps ñuy joxante ñu ñaar fa joxuñu ko groupe bi daa war ko groupe bi moo tax ñu xamante ñenn ñi mun nañ leen comprendre ñenn ñi ñu ngi sëy parce que loolu tamit changement la parce que benn mooy nga dem ba amoon jot amoon temps ku ne xam ko mais nga dem di biir yàlla dogal nga am borom kër ngay gis yenn des fois ñuy ajouté yenn nit ñi ci biir groupe bi di leen dugal yow leen li war a njëkk mooy la fekk ñu dugal la présenté la waa groupe bi ñi leen jël privé dina envoyé message yow d'abord li nga war a njëkk a présenté mooy man la diw sama borom kër mi ngi tudd diw sama papa mi ngi tudd diw sama yaay mi ngi tudd diw nii laa bokk ci biir groupe Ndiéwéne Family bu dee ci côté wajur bu góor nga expliqué ko bu dee ci côté wajur bu jigéen nga expliqué ko moom day comprendre automatiquement que ne kon kii nii caaxaan dox koo jël parce que bu may présenté wax na man ne carrément moom limal na ma borom këram kon kii mi ngi gisee mbokk ko tax a jóg kon da ngay sawar ci waxtaan ak ñoom ndax bari na si ñoo xam ne dañ leen jël fekk léegi waxtaan ak ñoom envoyé les messages xëy na mën na négliger seen message su dañuy jàpp ne lu ñàkk fayda moo tax nga leen message wala dañuy jàpp ne maanaam ñoom da nga jàpp ne nekkuñu ci dara moo tax nga leen message mbir mi warul dem noonu kenn ku nekk boo nekkee ci sëy nga ngeen ne ci sëy parce que fii kilifa yi jiite groupe bi xaaj bi xëy na man maa ci bëgg dara waaye ñu si ëpp yaakaar naa am nañ ay soxna ay kilifa lañ yi ñu dugal ñëpp ñu waxtaan ak ñoom yaakaar naa képp ku la envoyé message waxtaan ak yow rek war nga mën a xam ne kii di waxtaan ak yow ak mbokk doon moom moo ko tax a jóg parce que bu ngeen demee ba ca biir da nga xam ne kii mooy soxnaam kii am na njaboot wala kii fii la dëkk kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax message yi ñuy envoyé nante mbokk gi dëgëral mbokk gi ak sàmm kóllëre gi dox suñu diggante ak yéen moom moo ko waral kon lenn daal mooy message bi mooy nañu gën a fonkaat groupe la Ndiéwéne Family gën a fonkaat groupe bi ci wàllum yaatal gën a fonkaat groupe bi ci wàllum lépp luñ cey woote moo xam dañ laa jël PV na la dëkk groupe bi dalaa soxla lépp loo jàppoon nga bàyyi ko ñëw teewal groupe bi doon na benn une heure de temps la wala benn 30 minutes la loolu dama koy ñaan waa groupe la Ndiéwéne Family gépp ku fi nekk di dégg sama kàddu ngir yàlla war a sori donc loolu tënk la woon rek parce que li ko waral mooy kenn ku nekk gis na temps bi ñu demee xëy na ñu war a jël kool bari na waaye maa ngi doon wax ci tour de cellule de communication bu groupe la Ndiéwéne Family maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah moom dañ koy jox mu wax ci wàllum social bi ni mu ko defee ci note gi mu note maanaam waxtaan yi nga xam ne indi na ko tey suñu defee incha allah rek bàyyi la kàddu. auzu billaahi mina shaytaani rajiim mbokk yi ñoo ngi nuyuwaat baax di ziyaare waat ñëpp di rafetluwaat jataay bi di ñaan suñu borom defal na tawfiq ak taysiir di jël yóore ak ziyaar bi di ci jiital suñu kilifa yi nga xam ne si ne ñoo fi nekk suñ ci jiitalee sëñ As Diop ak sëñ Alaaye yi àndal rek dana matale nuyoo di ñaan suñu borom defal ñu tawfiq ñu yàgg koo fekke lool di wax ne ko ni ko ñëpp waxee rek ñu suñu borom boole te mënuñoo tàggoo moom li ñuy def rek mooy jéem a ànd ndax wala day wax ne fu àndul ak say bokk àndal bokk jàmbur mais ñàkk ànd moom mën na ñàkk nit fu mën di ne ànd te li ñu ko sosee tamit muy Ndiéwéne Family dafa mel ne li ci ëpp solo social da cee bokk ndax social moom mooy dimbalante te ay nit suñuy ànd te mënuñoo dimbalante jëlu ñuy ànd ndax ànd moom ndimbalante rek moom mu ko war a mën a lal te ndimbalante bi moom kenn ku ne xam ne diine sax da ko nangu ndax nit ku nekk la ko tanee rek te ma koy dimbalee te amul kenn ku suñ borom dogal mu matale lépp amul
lépp loo am na loo xam si ne ci nit rek nga koy sàkkoon nit mënut a toog te lim soxla lépp mu di ko am ba kenn du ko dimbali ci dara kon social bi mu mel ne ñi ko yore ñi koy soññee lu bëree bëri waaye day mel ne ñi ciy tàbbi day néew lool ndax kenn ku ne xam ne am na ñoo xam si ñoom lañ ko dégg waaye suñ delloo ci li nga xam ne si ne moom la xaalis si ne doon wax ci groupe bi day feeñaat ci social bi mooy nit yu bëree bëri xamuñu sax ñiy laaj social ñaan la ak nan lañ koy laajee ndax lépp rek ci tardement ñàkk a lire vocal yi ak ñàkk ko bàyyi xel groupe bi da ciy joué ndax bari na ci ñoo xam si ndaje bi rek moo leen di intéressé waaye du groupe bi mooy si ndaje bi jub see ñoom ñëpp ñu daal di mobilisé wu xotti ay yére sañ sa ba jekk te amaana sax social bi nga xam ne si ne moom la ñuy def ngir lii taxaw seen dërëm bi ci def te dama jàpp ne balaa dara xew lii mooy base bi suñ doon sol ay sagar sax di ñëw te lii ñu bëgg a def di am ñuy mën a def li ñuy def moo ëpp solo ñu bëgg a taxaw lii mënuñu koo taxawal ba pare di xotti ay yére ak seen seekare te su ñëwee duñ am fu ñu toog ndax yaakaar naa social bari na loo xam si ñu ngi ko ci réagir te du mas a koy def du xaali du bàyyi sëriñ mbooloo mu ànd ñoom ñooy jéem a boole seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm ngir mën a réagir dara te kenn ku ne xam ne ne ban ko commencé ba léegi liñ fi réagir bari na waaye mënoon naa ëpp lii ndax doxinu moo des ndax su fekkee groupe bi 100 la mën na ne 50% yi wala 25% yi rek ñooy doxal lii dox kon ñeneen ñi ci des ana lan mooy seen taxawaay ci groupe bi ndax mbooloo suñu àndee lépp lu war a réagir rek lu mu bëgg a réagir war nañ koo man ndax mbooloo mooy doole ci kaw ñu xam ko jàppoo nekk benn ndax kat ay nit suñuy ànd war nañoo xam lan la ñuy ànde ñoom waaye li ci ay jóg laa sant rek maa ngi ci groupe bi te saa su ne day xew groupe bi da la koy nettali te bu ñuy def doo ko yëg te social bi kenn ku ne war na cee xëy muy ñun ñëpp te bëriwul kon kenn ku ne war na fexe ba saa bu social amee mu bari mu néew lu mu mën di doon naka sa ñàkk tàmm muy ku war a jàppale dimbali ko muy loo xam si dañoo xalaat ne lii ñëw leen famille da koo war a am ñu war koo réagir ñuy laaj social ngir mën koo def kenn ku ne war ngaa fexe sa ñàkk dugg ndax kat su ëllëgee lépp lu taxaw nga mën a taxaw ne lii kat bokk naa ci ñi ko taxawal waaye du jaay da ngay bokk ci nit ñi rek chaque jour nga naan yéen na yóbbaale nit saa bu dëkkee ci boot moom du boot kenn saa bu dëkkee te saa su ne ñu la yóbbaale doo yóbbaale kenn da ngay fexe di bokk ci ñi yóbbaale nit ñi te loolu daa bokk ci asgoor saa su ne rek lu mu bokk ak i nawleem warut a fexe di ko yóbbaale wala mu cay des ginnaaw loolu daa bokk ci asgoor te ñëpp xam na ne Ndiobène famille ay góor lañu ndax ci ay góor lañu jug ndax yàlla dogal na ne képp ku baax koo fi gis soo demee kër fekk ko waa Ndiobène kër yëpp la képp kër bu baax la dem soo demee fekk ko ku sant Diop kon ñoom suñu borom moo dogal ñu judd ci góor judd ci diine judd ci baax ba képp koo xam ne si ne bëgg na jiwu bu baax tànn ci ñoom ngir mën cee amu jiwu kon buñ fexe nag ñun ba la suñu maam ya ak suñu baay ya doon doxal nit ñu màgg bëgg ko sooxal wala muy naasaay dañoo war a fexe ba foog a bàyyi ak maam ya bàyyi woon ñu jéem ko yóbbu fu gën a kawe foofa mais pas dañ ko bàyyi muy suuf te tag mag ñi moom wàcc nañu ñun ñoo def ci liggéey bi kon nañu gën a góorgóorlu te laxasuwaat te jéem a jàpp lii te xam ne mag ñi la leen waroon def nañ ko te mu jëm solo mu yëg gàcce la kon nañu fexe ba fu mag ña ak góor ñu jéem a romb foofu ndax kat ñu leen ëpp ay moyens gën leen a ëpp jot ndax jamono ji léegi la gën a neex a réagir ci dara ndax technologie bi lépp da ngay toog fii nga toog mën a coordonné nit ñëpp ci genn bu li jënti leen te lu leen bëgg a jox mën la koo yónnee waat fi nga toog te loola mag ñi amuñu ko woon dañ naan takki sareet wala ñuy wala fas pour mën a di jënti nit ñi di jënti kon nañu gën góorgóorlu waat te gën a jàppaat ci social liggéey bi ndax kat liggéey bi li muy rëy social bi moo ko yore mooy dërëm yeeg ñaar dërëm yi ñuy dajale lépp lu fi am ak lu fi taxaw moo koy def kon nañ ci gën a góorgóorlu waat ñun ñëpp te gën koo bàyyi waa xel bu baax a baax ñu ngi dugg ci kàddu yi
di jéggaluwaat ñëpp di wax ne xëy na kàddu yi sax daf ñoo bett ndax ñoo leen ba fii doo ko yëg di leen laayawaat biir nit ci leen muy këyit yu judd yi doon wax ak passeport yeeg yooyu képp koo xam ne si ne bëgg nga ko bàyyi Saliou li ñuy taxawoo fii képp koo xam si ne jël nga numéro ba nga wax ak moom loo ci bëgg mën na la ko defal ci jàpp naa ndax ci yooyu la ñëw xëy na woo ko waaye danaa leen ko wax lépp lu ci mën a yor su leen ko bëggee mën na leen ko lijjantil ndax loolu mooy liggéeyoo moom kon ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel di tubaab baax di jéem lool yëpp waaleykum salaam wa rahmatullah doon ci loxoom lay jaar bam segg ko seggaat ko jël la ca gën teg ko ci loxo président kon nañ ko teewlu bu baax a baax mu wax ci lii ñu ko dénk. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. samay mbokk njóobeen maa ngi leen di nuyu te di leen ziar di jiital ci nuyoo bi président ak waa kër gi nga xamante ne si ni ñoom lañ fi fekk si di rafetlu bu baax a baax jotaay bi ni mu tëddee di ñëw tuuti ci li nga xamante ne si nii moo doon seqoon depuis njóobeen famille taxaw ba bisu tey bii njóobeen famille mi ngi taxaw le 23 janvier 2018 doonoon benn groupe WhatsApp ñuy dem ba en 2020 octobre 2020 mooy première rencontre bu ñu def kër Baye Galas Fama ci turu Ma Ibrahima Diop en 2022 ñu jox ko di wax Dame Diop yóbbu ko kër Baye Mor Khary Gaye en 2023 livre bi ngeen gis nii ci leen ko bindee ndaxte boobu danoo gis ne mbooloo mi ngi toll foo xamante ne si il fallait ñu def mbir moo xam ne mooy jëmmal liggéey bi nga xamante ne si ni moom la ñu liggéey mu doon livre bu am solo ndax dañ ne wax dafay naaw waaye bind dafay des di profiter ci occasion boobu ndax bind bii ni dafa am solo trop ndax il y a de cela 1 mois dafa am benn ponk bu diis ci man ci njóobeen famille boo xam ne dañ koo perte mu di Baye Cheikh Diop Baye Cheikh Khary Gaye ndax dafa gëmoon lii jàppale nit te nanu imaginer tey bu fekkoonte ne si ni binduñu lii demuñu ci moom di ko laaj maa ngi ba Diagne ñàkk nan ko Mame Moussa Diop ñàkk nan ko Baye Mor Khary Gaye ñàkk nan ko Baye Cheikh moo taxaw tey pendant 85 ans dund na ko ci kaw suuf lim doon gëstu ci mbokk lépp mu di ma ci dimbali suba guddi ngoon ngir livre bi taxaw tey jii nii suñu borom dogal na dem na jiituñu mais lim xamoon ci bopp bi yàlla dogal na ne fii la nekk léegi jëf ju rëy jooju ñu bàyyi ko xel te ñeneen mag ñun fi dese ñëpp ñu góorgóorlu ci def suñu kéem kàttan ba jege leen ngir li nga xamante ne si nii moo nekk ci ñoom ci mbokk ñu jël ko ci ñoom ngir liggéey bi nga xamante ne si nii moom la ñuy def mu mën a continuer ndax li tax ma taxaw ci Baye Cheikh sa insisté ci mooy bari waa ne ay mag ci jamono bii boo leen doon wax lu mel nii ndax dinañ ko gëm waaye moom da koo gëmoon ba noppi def ci xam-xamam def ci dooleem ba tey jii nii lii nii taxaw kon maa ngi wax ñëpp ku ko mën a am mu am ko ku ko mënul am tamit ki ko am nga fexe ba gëstu li nga xamante ne si ñun ñëpp moom la ñu bokk léegi nag noonu lañ continuer 2023 ñu jox ko Soxna Bintu Dia 2024 ñu jox ko Kër Baye Cheikh Khary Gaye googu ndax toujours moom day ñëwaat ndax dama naan man buñ ko joxul woon tey ba mu dem ak lii ñu bind lii lépp ba mu dem te joxuñu ko woon mais dama naan moom réussir na ci ñun réussir nañ ci côté en 2025 ñu ne mbooloo mi comme bari na est-ce que ñii li ñu woote woo gëm nañ ko nañ ko testé ñu yóbbu ko fu ñuy wax Touba banlieue 2025 ñu yóbbu ko Sam Diakhaté kër Ndey Diop moom yaaxa ci turu Soxna Faty Dieng waaye ñu gis ne booba mbooloo mi ci la gën a bëree sax ci lañ ko gën a gëm jàpp ne lii li war a dem la te pourtant ñii ñëpp boo xool amaana amul sax ko ci am 40 ans ñu gëme ko nii te mënoon a def ji leneen tey jii nii ñu indiwaat ko ci biir Touba bi yàlla dogal lii am ba circonstances yi ñu koy defee mais gisoo kenn ko dem am na ñoo xam ne ci taw bi lan xuus def lépp mais bu leen ko jàppee lu rëy ndax mënuñoo fay sunu maam ya muy sëñ Bayti Diop maa Ibrahima Diop ma Diop Faty Diadia Mor Faty Diadia Assane Anta Mbuub ñoom
kenn leen ci mënut a fay ndax ñoom lan daan def moo gën a jafe fuuf man damay toog leer na ma boo wóor ma waa Amérique waa Europe ñi ngi may seetaan en direct mais ñooña lan daan am lettre ak i fas tey suñu borom ñun la ko tombaleel ñu ci noonu la yombe kon nan def suñu kéem kattan góorgóorlu ba mbir moomu àgg beneen bi mooy 2026 tey ci lan toll ñu indi ko kër Baye As Diop jox ko ne wax soxna Aïssa Diop waaye foofu li spécial bu loo xam ne da nga ko waroon a leeral mooy ni ñuy sélectionné kii aaye ndaje mi ndax loolu dafa mën a leeral maanaam kii aaye ndaje mi ni ñu koy sélectionné rawatina yéen mbokki jigéen ñi joxuñu ko Aïcha wala Bintu Dia wala Mamour Diop wala Bas ci yaama neex déedéet ñun ni ñu koy joxee amul vote bi ñu koy votee ngir jox la ko amul ci démocratie amul loolu amul nu mu tudd li sëñ Moustapha Saliou doon wax naan li xew Touba xaw ma nu mu tudd ndax xalifa bi bëggul jiite ñun jiite moom ngeen bëgg a jiite loolu amul nu mu tudd élection yoo xam ne amul candidat ñun nag ñooy def loo xam ne dangay voté di justifier adduna bi tey jii Sénégal bu mu doon fal président de la république doo voté ba pare ñu ne la pourquoi nga voté diw mais ñun ci bureau bi pour ki ñu tànn pour mu jiite ko ci bureau bi dangay voté ba pare nga wax li tax nga tànn ko pourtant mënoon ngaa voté daan ne Xaadim Sylla laa voté kii di ki daan ne Bas laa voté ci yaama neex déedéet du yam foofu da nga naan Xaadim Sylla laay voté ba noppi wax li tax nga voté kon jàpp leen ne képp ku ko jox joxuñu ko ci yaama neex loolu tamit ngeen dimbali leen comprendre ci beneen bi ci topp mooy li nga xam ne moom lañ seq lépp dafa toll foo xam ne il fallait ñu góorgóorlu ci ba taxawal dara bi ci njëkk mooy fexe nan ba am benn bâche bu taxaw mais bâche tey jii matériel yi yëpp moom lay àndal dana àndal ak chaise dina ànd ak i matelas dina ànd ak ventilo yi ba ci matériel rajo yi moom lañ bëgg mais boobu mooy premier projet bi nga xam ne seen taxaw na ñu mën ne duut ci baaraam ne Ndiobène Famille moo ko moom mais dafa am beneen bu gën a am importance bu capital boo xam ne daf ñoo ñor ñun ñëpp mu ne beneen projet boo xam ne ferme avicole lañ ko tuddee maanaam wàllum poulailler bëgg cee yar ginaar yi ñuy wax ginaar yi Goliath ñu bind ko projet bi toll ci 12 millions boo xam ne ñun ñii suñuy dërëm moom lañ ko bëgg a financé suñ dërëm yi ba 12 millions yooyu di mat beneen bi tamit dafa am benn mode de financement boo xam ne moom lañ ko bindale pour képp koo xam ne bëgg na cee participer 10 000 francs sax boo ko amee 12 millions yooyu nga dégg 10 000 francs boo ko amee mën nga cee participer ci 3 tranches lañ ko def 10 000 francs ba 100 000 francs 10 000 ba 100 000 100 000 ba 500 000 500 000 ba 1 million ñetti parties yooyu la léegi première catégorie bi bu duggee day am benn intérêt boo xam ne moom lañ ciy jot ginnaaw bu projet bi taxawee ba tax ba commencé jur dara wallaahu taala alam nag investissement yépp nag dafa am risque mais projet bi tënk nañ ko tënkit boo xamante ne si ni incha allah rabbi mboolem lu ciy risque danañ fexe ba diminuer ko ba nga xamante ne si ni dina wàññi ko ñi nga xam ne ñoo participé 100 000 francs jëm 500 000 ñoom tamit danañ am ay faveur comme tey jii nii ginaar yi bis bu mu demoon ba commencé di leen génnee lépp lu di commandé ñoom ñooy priorité ci loolu tey dina jaayee bépp membre boo xamante ne si ni da ngaa participé wala nga bokk ci Ndiobène Famille ndax projet bu taxawee ba pare dañuy wut carte membre boo ñëwee di jënd bu ñu doon jaayee 9000 francs ci koo xam ne bokkul yow duñ la ko jaayee 9000 francs 8000 lañ la ko jaayee wala lu gën a moins cher ki nga xam ne nag 500000 francs la jël ba 1 million mu dugal ko ci projet boobu noonu kooku day am droit ñëw ba ci biir ferme bi ngay wax ne lii bëgguma ko nii laa bëgg mu demee ko dañ siy am droit carrément di ci wax say xalaat te à chaque fois dañuy def ay rapport di leen ko yónnee dugal leen ci benn groupe WhatsApp di leen wan ginaar yi ñu ni màggee lépp luñ ci jaay ñaata lañ ci perte ak ginaar yi évolution bu ñu am yooyu yëpp dañ koy am te ñooñ tamit ñooy priorité dañu bokk ci priorité li nga xamante ne si ni moo di commande yi nga xam ne projet bi moom toll ci 12 millions de francs CFA ñun nag yaakaaroon ci kenn ku dul suñu bopp njëkk ndax 10 000 francs 10 000 francs ba 100 000 100 000 ba 500 000 500 000 ba 1 million kon loolu noonu moo ko doonoon li nga xamante ne si ni bëggoon nañ koo tënk fii te leeral leen ko ndax ñun suñu borom dimbali nañu ba li may wax toujours dañoo am président boo xamante ne si am na fit am na jom bëgg na liggéey mais ñun ñii door nii est-ce que am nañ fit am nañ jom bëgg na noo liggéey man ngay binduloo lu jëm ci ay projet wala dara mais damay bind ba mu yàgg dama koy yërëm dama naan ko yow ni ngay insister nii ngir mbir bu baax est-ce que ñun ñi ci des noonu la ñuy jarale ankay dañoo war a jaral
ndax buñ xoolee suñuy maam suñuy baay suñuy yaay fi ñu jaar lii dañoo war a jaral ñoom amuñu woon possibilité bi ñun ñoo am possibilité boobu noonu pour def ko te képp koo xam ne jàpp nga ne lii mënul nekk ab xalaat bu ndaw la yaa ngi nax sa bopp ndax insha allahu rabbi ñii ñu ko tëralee bu ko ñoomee famille mënul financer bu ñu demee ba attanul ko danañ ko yóbbu ci li ñuy wax structure yi nga xam ne mooy état yi pour ñu financer ko bu nee ba côté boobu noonu jàppandiwu tamit danañ jéem a jël ay membres ciblé leen ci biir njóobeen famille membres yoo xam ne ay volontaire lañu doon ngir taxawal mbir moom bu nee ba loolu mënul nekk tamit danañ jël ñoo xam ne ay membres lan en dehors de njóobeen famille ngir ñoom ñu ñëw def ci seen xaalis mais loolu du tee benn waay bu jugee fële def ci xaalisam ba projet bi taxaw du ci am droit absolu maanaam du ko moom à 100% déedéet boobaa tamit njóobeen famille da ci am contrôle xam naa tamit ñu bëri dana ne non bâche yi moo gënoon a yomb buñ jëloon ab jakarta mooy gën a yomb buñ jëloon transport mooy gën a yomb oui moo gën a yomb te foofu fa lañ jëm mais xam nga tax ñu jël ferme avicole projet bi comme mbooloo la dañoo choisir mu doon projet bu social muy tey jii nii ndax ñett daf ko war a jaay muy dañ cee bëgg a jaay nen bëgg cee jaay cuuj bëgg cee jaay ginaar gi en tant que ginaaru yàpp ñetti levier nga am léegi ci jigéen ñi képp koo xam dafa yor restaurant wala dara pourquoi pas nga doon partenaire ak moom ba noppi wàññil ko ngir mu man di jaay kooku ak i doomam da nga leen dugal ci biir par rapport ak bu ko ne da ngaa jënd oto chauffeur bi rek nga ko jox mu di la verser mais tey jii nii jigéen gi nga xam ne dafay yor restaurant wala dara nga di ko livrer ginaar yi ak nen yi mu di ko jaay kooku da ciy gañ ki nga xam ne tamit dafa yor ab poulailler faneen bu projet bi taxawee mën nga koy livrer ay cuuj ci prix bu yomb muy jaay te pourtant membre njóobeen famille la ñu naan ko foo ko jëlee mu ne ñun ci sunu association laa ko jëlee kee di jëm di jënd jee Thiès kee di jënd jee Mbour wala faneen yow nga di ko amee ci lu yomb di ko jaay ci loolu la neexee loolu possibilité bi lan moo la ko may doon membre njóobeen famille mais nag wax kase taxawuri dara légetu kase na ko ci bëri nan am volonté bi rek man de lépp lu ma jàng wala lépp lu ma xam sama xam-xam lépp lu ma doon jàng ji ci ñu formé ma ko pare naa pour joxe ko addiya njóobeen famille ngir lan ngir lin ma wax ne ma sama bàyyi loolu la sonne woon ci famille ngir li nga xamante ne si ni loolu ma wax ne Baye Cheikh Diop noonu la sonne woon ci famille ak ngir li nga xamante si wax nañ ma ko Baye Mor Xari Gay noonu la sonne woon mu di Baye Galas Fama ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen kon képp koo xamante ne si nit ñi am nga xalaat ñoo ngi la ci woo tey am na beneen boo xam ne bëggoon naa ko leeral muy des fois dañuy jàpp ne ñi jiite rek ñooy xalaat non non man su ma ko yóbbee kenn du ko jël déedéet man danaa soxla nit ñu ñëw ne ma projet bi ñun ko bindee baaxul changé ko man loolu laay xaar ci ñun ñi nekk fii ñëpp comme informé naa ko ñëpp nag wax naa ko góor wax naa ko jigéen nee naa leen lii mooy projet bi informé naa ko ñëpp léegi li ma bëgg mooy bépp membre bu ci am xalaat na ñëw bind naa ko xalaat boobu noonu dama koy dugal ci li ma bind bépp membre xeebu ma góor xeebu ma jigéen xeebu ma mag xeebu ma ndaw pour ngeen xam ne xalaatu képp koo xam ne si yaa ngi ci biir famille rek sa xalaat boobu noonu dafay côté loolu rek laa bëggoon a tënk xam naa ne yéene ji ma ci amoon xëy na lépp mënu ma koo wax waaye innamal a'maalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa comme ni ko arab di waxee kon maa ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm ci loolu yéen ñi nag amoon naa message boo xam ne bëggoon naa leen ko jox xam naa ne yéen gën a doon samay xarit waaye ngir yàlla bu leen sëy rek bàyyi groupe bi ñoo leen ko ñaan may leen ñu ko ndax li tax ñun ñii ñëpp sama yaay man santul Diop dem la sant kii amaana am na koo xam ne yaayam Mbàkke la sant am na koo xam ne yaayam Jeng la sant am koo xam ne yaayam Njaay yéen buñ taxawee di wax lii yéen a tax ndax yéenay lawal famille te mboolem gaa yu baax yi ngeen fi gis ñëpp ci yéen jigéen ñi njóobeen yi ci lan yaakaar tàmmali leen ko nag te ñu gën a baax ba tey kon ñu góorgóorlu bu baax a baax ci yorool ndaxte ngay sëy rek wurte tax nga ne non man amatuma jot wala dara déedéet fii ñëpp dañoo ñàkk jot waaye sa njaboot gi nga am fa ngay sëy dañ cee war a góorgóorlu sa kéem kàttan ba nga xamante ni si danañ xamante ak seeni mbokk góor ñi tamit ñu góorgóorlu bu baax a baax da sama liggéey bi dafa xat wala dara lu mel noonu déedéet ñun le minimum bi ñu demandé ci kenn ku nekk mooy au moins jaaral nga nuyoo ak say mbokk que ça soit muy ci PV bi wala nga ñëw ci groupe bi bokk ci li nga xamante ne si nii mooy waxtaan wa fay am waaw loolu rek
jigéen ñi wala war na leen maanaam affaire ngeen ñoom bu gisee keneen maanaam ban boobu nga demee ngeen wax ko la ñoom kon nag sëñ Xaadim wax na ko nee na yéen góor ñii ngeen dakk ci jigéen ñee te ñu te amul di borom kër ngir famille bi law ndax période bu ngeen tamit famille boobu ngeen di lawal donte nag yéen a ngi ci seen famille ba léegi kon nag maa ngi leen jaajëfal baax a baax di leen sant di leen gërëm tey jéggalu lépp loo xam ne dafa dëng ci wax bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf. mbokk yi ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp bayuñu kenn muy góor di jigéen xam naa sama mbégte dana rëy ba tax ba li ma bëgg a wax ak la ma mënoon a wax du ma ko mën a waxati waaye bu ma junjee dana doy xam ne noonu la demee maa ngi jiite ci nuyoo bi nag sëriñ As Diop mi nga xam ne mooy sëriñ As Diop sëriñ daara mi nekk ci këram gii tey jii di ci daaraam di ko ñaanal tawfeex ak jàmm waaye di ko ñaanal képp koo xam ne teew nga ci jataay bii te li waral sa teew mooy lépp ak mbokk dong moo ko waral mbokk gi nag comme ki nga xam ne moo jiitu woon sànq niñ ko doon waxee dafa mel ni sant wi njaay la waaye buñ ne sant wi njaay la nit li nga xam ne moo am solo li ka meññi wala kaka meññ da cay aaje ñu xool ko kon xam nañ ne suñ bis bii wala bis bii nga xam ne moom ngeen woote tey jii te daa ko woote lu jiitu tey bu ngeen nu ko darajale soxna Seynabou Diop moo tax soxna Seynabou Diop mi nga xam ne soxna Seynabou Diop mi nga xam ne mooy waajuru suñu baay muy loo xam ne dañ ci sant yàlla bu baax a baax te di ko sagoo dafa mel ni Diop ak Njaay yàgg nañ waaye yàgg lépp nag luñ ma sa seq lu ne mooy teraanga ak yiw ak lu baax moo leen ma sa boole kon daal li ma bëgg a wax mooy bi ngeen tànnee bis bii na da ngeen nu koy darajaale du kenn nag ku dul soxna Seynabou Diop képp rek la soxna Seynabou Diop moomee malgré fekkante woon fi lu bari ndax xam naa bi mu fi bàyyi ko man booba tuuti laa ba tuuti joxal ne matu ñaari at sax yaakaar naa kon yëg nañ ci moom wala dégg nañ ci moom loo xam ne waajur yi ñoo na ko wax ak ñeneen ci doxin woo xam ne daana ko dox ci loo xam ne lu baax la ak lu yiw la ak yàqli ak mbokk kon tey bu ngeen demee ba tuddee lu ko tey jii dañuy xam ne rek doxin wooy nga dox moom la yàlla andi mu dund la ko tey soxna Seynabou Diop nag bu ñu ne Serigne Thierno Seynabou ñi mu ko bokkal comme ni ñu ko waxee rek muy sëñ Modou Mbacke Ndiaye sëñ Modou Maxsoum ak soxna Ummi ñooñu ñëpp seenu njaboot ñi ngi fi teew wala buñ fi teewu tamit bëgg nañoo teew xam naa niñ bëggoon a teewee ñëpp mënuñu ko ndax dañoo dem bay départ bay war a départ rek te kenn ku nekk fa nga nekk bëgg na sa morom taw bi tàmbali nga xam ne yàgg nañ joon wi lool waaye loolu it nag jar na ko wala jar ngeen ko kon daal li wër te wér mooy dégg nañ bi ngeen tàmbalee ci ni ngeen doon waxee ak ni ngeen doxee ngeen tàmbali na 2018 la mel ni ma tàmbaloon ba tey jii fuñ ko mas a defee ba tey jii mujj gi
ci li ngeen dox ak li ngeen jëm ak fu ngeen toll waaye li ma ci gën a ñor rek te gën ma cee itteel mooy ambition yi nga xam ne mel ni ne am ngeen ko mooy ay mébét ak ay gaat nga yoo xam ne yu ngeen jëm la ci lu ngeen bëgg loo xam ne lu ngeen bëgg a doxele bii nga xam ne mooy famille Ndiobène bii loolu nag noonu la bu leen ci kenn génne maanaa yàlla mooy joxe te ni nga tibbee ak ni nga yéenee ca loolu la lay fekk si kon li ngeen di wax nii bu leen ci xeeb dara bu leen ci yéem dara lu mu rëy rëy suñu borom moo ëpp képp lu mu doon ci ay maye waaye ki ko ñaan ak ci jubli ci moom bëgg koo am kooku la nga jox kon noo ngi ñaan bis bii nga xam ne ak lii nga xam ne moom ngeen nekk yàlla na ci yàlla dugal loxaam bu baax a baax a baax mu ànd ak barke ba lépp loo xam ne mébét ngeen ko am ci lu kawe njort li wér daal mooy sant naa maa ngi ànd ak sama ñaari rakk ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay muy si Alaaji Njaay mee toog ak sëriñ Ceerno waaye fekk fi it Nogoy Njaay Jóob moom daanaka Jóob la rek mën nañu bàyyee nañ leen ko jël leen ndax léppam Jóob la bu ko defee ànd ak suñuy doom ñi ngi féete ginnaaw Mouhamadul Basir ak ñeneen ñi ca des ak ñi nga xam ne ñooy seen doom baay ak seeni soxna ña nga ca ginnaaw ñoom ñëpp ñëw nañ noo ngi ñaan daal yàlla dafa leen tawfeex te it xam naa ne lii ma gisee seen mbir mi nga xam ne moom ngeen di doxal dafa mar ne malgré yi ngeen di wax bëriwul lu waa Njaayeen doon rey ci waa Njóobeen ndax ak doxeenu waa Njóobeen waaye bii moom nangu nan ne yéen a ci raw Njaayeen yi te it fas yéene nañ cee roy ci yéen wala ñu wax gone yi tolloog yéen ñu roy ci yéen ndax loolu dafa mel ni àdduna mooy doxe noonu parce que ñun li ñu xamoon bu njëkk Njóobeen da daa tëñëx yi di doxee woo xam ne mën naa am foofu jëm day nuru laneen waaye daa mel ni Njóobeen yi teg nañ ko ci condition yoo xam ne ni ma ko gisee nii dëppoo na ak jamono wala dëppoo na njëyeene na seen doxin wi njëyeene na ginnaaw njëyeene na nag kon ñeneen ñi war nañ leen coroy ànd ak yéen ci lii ngeen di dox te it bu leen ci dara xaddi na ngeen ci taxaw bu baax a baax waxtu wu nekk ngeen gën a continuer gën a yàqali ba mu gën a rafet ba mu gën a kawe noo ngi leen sant bu baax a baax ngir bañ a gudda daal mboolem ñi nga xam ne ñoo sëtoo ci soxna Saynabu Jóob moo xam ñëw nañ moo xam ñëwuñu ñu ngi jël seenu cant di ko teg ci seen loxo di leen ñaanal ñaan ngoo xam ne ci seen xol nga tëbee te rafet nañ njort bu baax a baax ci ne insha allahu seen lii nga xam ne mooy projet bi ngeen taxawal wala ni ngeen ko doxale nii dana jëm kanam tey lépp loo xam ne mën nañ ko ci insha allahu dana leen ci fas yéene jàpp li ci xalaat ak la neen loo xam ne jamono andi na ko noo ngi sant bu baax a baax noo ngi guddal nag waaye loolu suñu xol la ci boppam mooy loo xam ne moo sedd ci seenu doxin ak ni ngeen di doxale yàlla na yàlla defal tawfeex defal leen jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala ngeen nekk jotaay na boo xam ne suñ borom daf leen ciy bindal yàlla ba kenn ngeen koy jógee maam Thierno bismillah ngeen ko déglu bu baax. asalaamaaleykum mbokk naa leen ziar yi ñëpp di nuyu ko nekk sa tur ak sant waaw di rafetlu jotaay bu baax a baax di def njëriñ suñu Bachir Diop président waaw di am contentement bu baax a baax nag waaw mun nag maam Thierno Diop doomu Aïdara Diop ak maam Diop suñu waxee maam Thierno Diop lu tax tey ma taxaw fii damay wax en tant que waaw man nag maam Thierno Diop doomu Aïdara Diop ak maam Diop yaa naa aw Diop rek magi aw Diop yaa naa aw Diop ngeen gën a xam waaw tey tax mu taxaw fii nag bu leen gisee lii ngeen gis nii MT centre ñu naan MT centre bàyyi maam Thierno MT centre bàyyi maam Thierno am lu wóolu boo xam ne maa ko taxawal
MT5 bu la nga déggee waaw MT moom jëruma koy leeral mooy centre bu la nga déggee mooy centre parce que man damay jaay parfum yéen a ngi gis lii nag dama ko taxawee ba yaa nga je pense que 3 mois lay doog a mat 3 mois lii ngeen di ay parfum yoo xam man maa ko defar man maa ko mélangé waaw di ko jaay te fi ma koy jaayee mooy ci internet bi laa koy jaayee muy TikTok Facebook parce que damaa dem ba comprendre nga xam ne jamono ji au lieu nga jël place naa da nga koy fay genre yu mel noonu loolu nga def ko Facebook wala TikTok moo tane loolu moo permettre nag ma dem di lancer campagne Facebook di ko fay Facebook mu jël ay nit di ko wan samay produit ma leen di jaay wala ma dem TikTok comme ni ma gisee TikTok bi ma ciy sonn def ay vidéo ci sonn comme dina wax ne dañoo toll moment boo xam ne xam naa après dinaa ko wax mooy loo xam ne ma leen koy conseiller ñëpp mooy dañoo toll jamono yoo xam ne képp koo xam mën naa def yéen je pense yéen ngay dégg naan e-commerce képp koo xam mën na koo def war na ko mën a defi bu ko defee laa un an laa ko may dina gis résultat man moom def ma ko mais man lii laa def muy parfum yi nga xam ne maa koy defar nekkul loo xam ne dama koo jàng rek damaa soog rek gis ay booy di ko def rek di ko defandoo man tamit ma jël di jaayantu ma xam ne lii mën naa kaa exploité raison pour laquelle moo tax tey bëri na ñoo xam ne ñu nekk ay Matam ay Kidira ay Kolda Sédhiou Ziguinchor Louga ñu bëri dama leen jaay ñuy jaayaat te loolu li ma ko may mooy gëm sama bopp tey yéen ngeen kese ngeen ma mën a mooy ngeen def sama compte ngeen abonné sama compte MT Centre mais MT Centre ngeen def loolu bu leen ko defee moom dinaa kontaan ci yéen parce que gis naa comme xaalis Ndiom bi exemple da ciy jàpp bu baax a baax parce que moom parfois danaa anima sa produit moo ko gars yi te gis naa da ciy jàpp te loolu maanaam même soo ko joxee produit même bu jarul ma ne dama ciy kontaan quoi dama ciy kontaan parce que loolu laa xam parce que man maa ngi nii exemple Ndiobène Family pasam bi parfois mën naa romb benn vidéo boo xam ne amuma temps si ko mais dinaa dugg aimer commentaire wala le man intéressé naa peut-être temps bi moo ko maylu dinañ ñaan loolu jaay ngeen dem sama page TikTok loolu kese laay ñaan même bu leen jëndul parce que lii maa ngi koy jaay mais bu leen demul ngeen dem sama page TikTok ngeen abonné ci MT Centre fu ma dugalee vidéo ngeen aimé waaw di tapoter live bi tamit aussi parce que live li ngay bu leen déggee gars yi naan tapoter live bi maanaam live bu leen ko gisee TikTok booy tapoter live day jug loolu mooy indi ñi nii loolu moo tax parfois ngeen dégg naan tapoter live bi gars yi maanaam pour wax leen gars yi pour wax leen képp koo xam ne yoroon li muy jaay gars yi jëwatu mu yot du ma nga sax jëwatu mu yor boutique mais internet bi isaan lépp ñi ci dañuy woo wala dañuy jox kàddu gi jénn jëmm joo xam ne jëmm ju bëgg alxuraan la jëmm joo xam ne ku nangoo sonn ci téere bi yàlla bi la waaye jëmm joo xam ne la saa boo ko tuddee rek sa xel day dem ci daara waaye day dem ci alxuraan ba tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne xayrukum man taallama alqurana wa allama ki gën ci yéen mooy ki jàng ba noppi di jàngale bari na fii ñu fi jàng ba noppi waaye commerce daf leen dàqal waaye kooku dafa jël taawam ak lépp sacrifié waat ko ci alquran muy fii nga xam ne taxaw nañ fi tey borom kër gi tudd Baye Ass Diop di jëmm joo xam ne foo dégg tur wi rek sa fikr muy sa xalaat ci alquran lay dem ngir taxaw gim ko taxaw ci mokkalal ko ñu bare bare def ko ci dënd xale yu bare bare daanaka ñu ñëw ñu bare bare xam nañ doomam ji ñuy wax soxna Aïcha Diop muy ndaw loo xam ne moom la groupe bi tey jël ndaje mi teg ko ci loxoom ngir mu defee ko na mu gën a yàngee ak na mu gën a kawe moom Baye Ass Diop moom Serigne Abdourahmane Diop mooy waajuram bu góor Mayacine Diop topp ca Daawul Binta Diop Masose Diop Mayacine Njéeme Diop Abdou Daawul Diop Tamour Njéeme Ndoye Diop ak Balla Témour Diop ak Berge Témour Diop kon jàpp naa ne moom suñu baay jooju ak suñu kilifa googu nga xam ne loolu la ci ñun moom la ñuy jox kàddu gi mu sànni ci kàddu te dénkaat ne bu baax a baax. ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo ba gën a rafet ci ab nuyoo gën a jot ci ab nuyoo muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa
barakaatu. Ginnaaw nuyoo bu noo ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay bu rafet ak seen jëf yu rafet ak seen yéene yu sell ndax day yéen day ay gone ngeen waaye jël ngeen seen tànk teg ko fa nga xam ne si ne mag ñi fan foofa la ñu war a teg seen tànk ay gone ngeen waaye jël ngeen seen tànk teg ko fa nga xam ne mag ñi foofa la ñu war a teg seen tànk muy kem ni ko Sëriñ Mbàkke Njaay doon waxee léegi rek seen jëf ji rëy na lool ba tax na ni ngeen ko doon waxee Sëriñ Baye Cheikh Diop Diaté dinaa ko Baye Cheikh Kërgey ni nga xam ne noonu la ci kontaane woon may noonu laa ci kontaane jëm naa ci lool ndax léegi lii ngeen def day loo xam ne dafa war ci ab jullit ndax day santaane sunu borom lii ngeen def te xam na moo di jokk ak mbokk day li nga xam ne daa war ci ab jullit ndax sunu borom moo ko santaane ku tedd ki sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñëw moo tam tedd li santaane sunu borom boogee ndax sunu borom ba mu ne yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum allati xalaqakum min nafsin waahida التي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام loolu ci teg sunu borom boo waxee waxam ci sell jooji ba ko ta soob te jox ko nag mboolem ñi nga xam ne rek dañoo ragal yàlla mboolem ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla dañoo wax jooju yaa ayyuhan naasu ittaquu rabbakum allazii xalaqakum kon wax jooju sunu borom da koo jox mboolem ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla te ñi ragal yàlla nag ñooy gën ci jullit ñi ndax léegi sunu borom la muy fay mooy la bàyyi koo ci mooy ragal ne yàlla innama yataqabbalu llaahu minal muttaqiin moo ko wax kon ne wax jooju nga xam ne da koo wax muy sóoratu Nisaa bi mu tàmbalee jox ko ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla daal di koy wax ak santaane te mooy wattaqu ragal leen allah yàlla allasi yàlla mi nga xam ne tasaaluuna ñenn ñi dañu wax ne da ngeen laaje ñenn ñi firi ko da ngeen giñe nga xam ne giñ bu desee dëgg des yàlla rek ci la ñu giñ te loola te la giñ di amee solo kon léegi tasaaluuna da ngeen giñe bi ñu ci moom ba waxee loolu lam ca teg da ciy am loo xam ne dañ koy dagg ngir ban ak bari ba muy bañ a jafee bokkal ba mu ne wal arxaama loola day amee léegi wattaqu te na ngeen ragal al arxaama bokk ga bu leen ko dagg kon ba mu ne na ngeen ragal yàlla mi nga xam ne si ne moom bu jiñ desee ci moom rek ngeen di gisee jiñee lam ca teg mooy léegi na ngeen ragal bokk ga bu leen ko dagg kon yéen looloo tax ma ne yéen day yéen a ngi ci li nga xam ne si ne suñu borom da koo digle ko tedd ki sallallahu alayhi wa sallam ñëw feddli ko mag ñi war cee dox ay jéego ñeen ngeen ñëw ci dox ay jéego war a mën a yéen day ay gone yu mucc ayu géer yal na leen yàlla sàmmal leen seen lépp dëgëral leen kon léegi suñu borom bi waxee loolu ko tedd ki sallallahu alayhi wa sallam moom itam damaa jëlale jokk bokk gi waaye day wax ne léegi na ngeen soxlawoo xam lu ngeen jokkee seen mbokk na ngeen soxlawoo xam lu ngeen jokkee seen mbokk mu ne léegi taxallamu al ansaaba maa tasiluuna bihi arhaamakum noonu la ko tedd ki sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne kon moom dafa jëlale jokk gi waaye fexee xam mbokk gi ba xam na nga koy jokkee loola daa bokk ci ab santaam leen mu ne taxallamu na ngeen xam lu al ansaaba cosaan ya
na ngeen xam lu maa loo xam ne tasiloona da ngeen jokkee bii ci moom alxaama ko seenu bokk boo nee alxaamu bokk ga ba tey muy moom kon ku tedd gi sallallahu alayhi wa sallam moom dafa jëlale jokk mbokk ji suñ borom nag moom dafa xam ne bu leen ko tagg nit ku tedd gi sallallahu alayhi wa sallam na léegi mbokk gi na ngeen soxla woo xam la nga xam ne ca ngi di mën a jokkee mbokk ga kon loolu bu ko fee du bàyyi ko sax ñun ñëpp kenn ku ne góorgóorlu jël dañuy def une hommage benn hommage rendre hommage spécial boo xam ne génn jëmm ju tedd ju kawe ju màgg lañ koy def li tax ñu di ko def danaa jox micro bi Sëñ Xaadim mii mu leeral ko ndax bu ngeen déggee turam du jàpp du caagane ay doomam dañoo bokk ci groupe bi moo tax ñu di ko rendre hommage wala dafa sant Diop moo tax ñu di ko rendre hommage damaa jum sëñ Bas mii laay jox mu wax ko laa bëgg a wax sëñ Bas mii waaye nag kiy nangu si kado bi jenn jëmm la it ci jotaay bi muy Serigne Galas Diop moom la ñuy woo mu ñëw nanguñu si kado bi waaye tamit dañuy jox sëñ Bas mu wax lan mooy illaa yi ñu def lii pour rendre ko hommage sëñ Basiru bismillah waaw kon sëñ Bas dina ci leeral bu gannaaw ba ma ko joxee kàddu kon sëñ Galas bismillah ñu jox la mbir mi lii nag waa Njóobeen famille gépp ñoo ko def waa Njóobeen famille gépp ñoo ko def waa Njóobeen famille gépp ñoo ko def yëkkati leen photo bi wanal ma ko waa côté bi sama loxo càmmoñ wanal ma ko sama loxo ndeyjoor wanal ma ko ñi ma féete kanam macha allah su ngeen déggee Xaadim Diop mii nga xam ne moo doon bind livre yi wax jim ci wax jàpp naa ne da ngeen gën a comprendre li tax ñu def lii macha allah yàlla ko suñu borom yërëm te jéggal ko te taas ñu ci barkeem barke Seexul Xadim kon dañuy wax yaakaar naa jenn jëmm lañ dese bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi ñaanalante ba beneen yoon waaye maa ngi wax yéen ñëpp bu leen yàkkamte ndax berne yaa ngi fi ndax ñi yor organisation bi nee na lu ngeen xalaat ci wàllum berne rek préparé nañ leen ko yéen njaayeen dañuy woo jenn jëmm joo xam ne jëmm ju am solo la moom it ci réew mi waaye jëmm ju am solo la ci famille bi waaye jëmm ju am solo la ci groupe bi di wax ne ñu baree bari dañuy tudd turam di ca teg naqari deret waaye nag président moo mel noonu wala boog njiit moo mel noonu ndax suñ borom dafa wax ne wa shawiruhum fil amri fa ida azamta fa tawakkal ala allah inna allaha yuhibbul mutawakkilin maanaam bu mbooloo mi yépp taxawee ne lii la ñuy def ba teg ko ci jenn loxo kooka la ko ca war mooy mu daal di exécuter dogal boobu te bu mu ko xaar ku ko ca mere ak ku ko ca tagg maa ngi ñaan yéen ñi ma féete càmmooñ ak yéen ñi ma féete ndeyjoor ak yéen ñi nekk sama kanam ngeen jug taxaw ñu tàccul sëñ Basirou Diop président groupe Ndiobène Family depuis longtemps tàccul leen ma Serigne Basirou Diop président groupe Ndiobène Family wallahi njiit lu metti la njiit boo ci nekkee da nga dégg lu la neex da nga dégg lu la naqari waaye nangu naa sacrifier lépp ngir maanaam famille bi jag ñépp kontaan nangu naa sacrifier liggéeyam taawam jotam xelam xam-xamam alalam lépp sacrifier na ko ngir lu mel nii di taxaw chaque an ngir lan ñépp xamante seen biir ni ko sëñ Xaadim Diop mii sànq waxee ci mbindum livre ci lépp ndax lépp lu ñuy def rek ngeen gis ne ak jag la dañ koy def ba mu àgg teg ko ci loxoom mu validé ko te bu ko neexoon kat ne lii baaxul wala bëri ay benk ñenk
te it mooy li ma leen wax fay daa dafa tawakkal ala Allah jooju maanaam moom du jékki-jékki day ñëw di defee xelu boppam day def loo xam ne bu ñëwee da koy teg ci borom xel yi ñoo fi nekk ñu ànd ceeg moom ñu ne ko lii baax na mu ànd ak moom baax waaye nekkut na ne man ngeen jiital maay xool li ma neex ma def ko wala li ma saf non non njiit demeewul noonu waaye tamit njiit ga nga xam ne suñ borom moom la wax ne njiit nii la war a mel ba tax mu dagg aaya teg ko ca jàpp naa ne njiit moom nii la war a mel di ñaan suñ borom may ko fan wu gudd ak wér ak kattan xam-xam alal daraja wér ak lépp te may ko groupe bi yëpp ñu jox sëñ Bass moomu mu sànni ci ay kaddu te ñaaxaan ñu ci barke Cheikhul Khadim A'udhu billah bismillah inna waliyallah jërëjëf Serigne Touba gàcce nga la maam Jaara Ibrahima Faty daaw laaru ko mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokk traite yi ñu ngi leen di ziar te di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér a wér a wér di leen nuyu ku ci nekk sa tur ci sant di jiital ci kilifa nuyoo bi suñu kilifa suñu bàyyi As Diop di ko ziar bu baax a baax di ko jégalu ci toogaay bi ginnaaw loolu jàllee ñu ngi ziaraat ñëpp daanaka li fi mat a wax lépp rek gars yi fi jaar wax nañ ko ñun moom dañuy résumé rek di wax Abo Diop amin yal na yàlla nañu def ñu njiit googu yàlla wax yal nañu ko yàlla def xëy na mëtuñu ko waaye yal nañu ko yàlla def ginnaaw loolu ñu ngi ziar ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay di leen wax jërëjëf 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 bu ñu nee jërëjëf nag jërëjëf bi daanaka mën nañ koo téye ndax dañuy jàpp rek fii ku fi teew rek sa bopp moo tax nga teew fi ku fi ñëw sa mbokk moo tax nga ñëw fi kenn ñëwul ngir Xaadim kenn ñëwul ngir Bass kenn ñëwul ngir keneen ku fi ñëw rek dañuy gëm ne sa bopp moo la fi indi moo tax jërëjëf boobu daanaka mën nañ koo wax waaye mën nañ koo téyewaat bu loolu jàllee ñi fi jël parole ku ne xam na ne Serigne Saliou Fall wax na fi wax ci lu wàllum carte d'identité bi mu nekk lu am solo lu am njëriñ muy wàllum carte d'identité kayit yooyu mu fi wax boo xoolee jamono yi jëlee yëpp jàll ñi ngi wax ci groupe bi nit ñi nga xamante ne bi amuñu ay carte d'identité nañ ñu def signe pour ñu xool ñu leen lijjantee ba ñu am carte d'identité incha allah rabbi di wax ne képp koo xam ne yaa ngi ci biir groupe bi waxuma nag ku bokkul ci groupe bi mais képp koo xam ne yaa ngi ci biir Ndiobène Family te amoo carte d'identité incha allah bëgg nañ laa topp tool ba nga am carte d'identité saa yu ñu paree rek dinañ leen ko wax te ngeen def ko yitte parce que dañu seetlu ne comme ni ko Serigne Saliou waxee nitu daara yi ñun wala ñun nitu tuwaay dañuy sàgganee këyit te këyit wax dëgg yàlla toroxal na doomu aadama bu ne toroxal na façon doomu aadama façon toroxal bu ne kon këyit képp ku juddu war nga am këyit juddu boo màggee war nga am carte d'identité boo ci war a topp war nga am passeport ak li ci topp ci loolu nag la ñu bañ a daral suñuy rak wala suñuy jarbaat wala ñenn ci suñuy doom wala ñenn ci suñuy mag parce que des fois da nga gis ku la mag sax ku la envoyé message ne man mii nga aw ma carte d'identité kon loolu nañ ko def suñu yitte bu baax a baax incha allah rabbi bu ñu jugee ci màggal gi rek bu ñu jugee ci ndaje bi dinañ ko commencé dinañ ko def suñu yitte incha allah rabbi beneen li ci topp mooy Serigne Khadim Diop wax na ko muy lu jëm ci wàllu groupe bi damay gis ne ndaje bi saa yu ñu wootee fu nit ñi fu ñu leen woo di leen ñëw di leen wax ngeen waaj nag déwén Daaru Muxti lay doon incha allah nit ñi fu ñu leen woo rek bu waree dinañ ñëw woo nañ leen ci taw ñu ñëw woo nañ leen ci naaj ñu ñëw woo nañ leen ci àll ñu ñëw kon nag gëm naa ne lii nekkatul lu ñuy waxati ndax nit ñi gëm nañ gëm naa ne nit ñi gëm nañ li ci def nag mooy gëm lañ ñu ko gëm naa ne gëm nañ ko waaye dese nañ ñu koo gëmle bu ma nee desee gëmle mooy li comme ni ko Xaadim Diop waxee Xaadim Diop alaaji muy mbëbët yi ñu am ci groupe bi mbëbët yi muy projet yi ku nekk xam nga ne diggante daaw ak ren defar nañ fi benn base ba base bi mi ngi fi ñu koy luyee te yaa bëgg nañ base boobu am yeneen yu mu àndal yu bëree bëri mais projet bi nga xam te ne bi wax na ko fi te tënk ko muy mbirum ferme boobu mu wax ci mu nekk ferme boo xam ne ferme bu mag a mag la incha allah ferme bu am doole parce que mi ngi wax 12 millions bu ñu nee 12 millions nag bu ko kenn yéemu bu ko kenn xeebu ndax damay gëm ne fukki nit yu gëm li ñuy def sax mën nañ koo financer seen bopp rawatina groupe boo xam te ne bii 270 personnes moom la ci te ñu ngi bëri xëy na yàlla mi ngi leen di xéwale comme gëm naa ne loolu mën nañ koo financer suñu bopp mais bu yàlla defoon ba mënuñu ko financer suñu bopp tamit dañuy dem wuti ñeneen ñu ko financer ndax bu dee bind la bind nañ liñ ko war a bindee yaakaar naa jaar nañ fi ñu war a jaar waxtaan nañ ceeg ñi ñu ci war a waxtaan nañ ñëpp kon gëm naa ne financer ko du doon problème waaye bu ñu amoon li ñu gënal Ndiobène Family mbaa mbiru Ndiobène Family ñi financer loolu noonu loolu mooy li ñu gënal kon nag ñi wax saa yu ñu ko commencé rek ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax ndax xam ne ñun nekkuñu fi rek ndajaloo xëy na comme ni ko sëñ Bakka waxee lekk naan xëy na bu màggal Tuubaa jotee bu ñu ñëwee ci ndaje bi ñu lekk daal di dem ñibbi loolu tamit am na njariñ mais am na lu ko ëpp njariñ
muy ay am nit parce que damay gis tubaab yi fu ñu nekk groupe li ñu njëkk a taxawal li ñu njëkk a waxtaane mooy taxawal entreprise tubaab yi fu ñu nekk ñett bu ñu rawee rek foofu la ñu rawee mais nag ñun dañuy nekk lu mat juróomi téeméer ci groupe wala juróomi téeméer ci famille te mënuñoo réaliser dara loolu yaakaar naa tamit lu ñu war a bàyyi xel la ñun gëm nañ ne war nañoo mën a réaliser projet yi ñu nekk war nañ ko war a réaliser kon nañu ko gëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ma ñëw tamit ci Baye Cheikh Khary Gaye ñu koy ñaanal yàlla yërëm ko te jéggal ko ci rendre hommage bi ñu ko rendre hommage rendre ñu ko hommage ngir suñu baay la rendre ñu ko hommage ngir dafa am ay famille yu ay doomam yu nekk ci groupe bi dañ ko rendre hommage ngir saa yi ñu daan soxla dara ci mbokk ji ci moom la ñuy dem bu ko xamul day jël téléphone bu woote wala mu tegtal ni koo xamante ne dina ko xam Xaadim Diop yaakaar naa du ma bàyyi ma fenn ndax livre bi ñu koy gëstu am na ci loo xam ne bi ma ko envoyé Xaadim Diop bi ñu demaatee ci Baye Cheikh Khary Gaye moom noonu ni ma ko envoyé woon noonu la ko bindalaate kon muy loo xam ne xëy na da koo jàpp ci xelam muy nekk ku ñu yàgg a dimbali ci groupe loolu noonu moo waral ñu rendre ko hommage waaye nekkul ne dafa nekk suñu baay wala dafa am ay doom ci groupe bi loolu taxul de loolu taxul waaw kon ñu xamee ko noonu loolu taxul mais amal njariñ gi ñu amaloon njariñ ak taxawu gi ak bëgg li ñuy def ndax yaakaar naa lii daaw jéeg këram la amee woon te ñu koy ñaanal baax ndax wax dëgg yàlla demam gi ñun jooy nañ ko bu baax a baax a baax a baax ndax ñun xam nañ ci dara ndax lu bëri lu ñu ko daan gëstu ci fan bi ci moom la ñuy dem moom bu ko xamul dina fexe ba nga xam ko ndax li ko lii yitteel kon ñu ngi koy ñaanal di koy ñaanalaat yàlla yërëm ko te jéggal ko xaare ko àjjana di nuyu aussi suñu baay sëñ Mbacke Ndiaye mi nga xam te ni moom la dara jaalee bis bi comme ni nga ko waxee sëñ Mbacke Ndiaye bu ñu ko dara jaalee bis bi dara jaalee ñu ko en tant que Ndiayeen mais en tant que ku sëdoo ci Ndiobène ndax bu sëdoo ci Ndiayeen te bokkul ci Ndiobène dañ koy romb jàll waaw mais li ko yàlla def mu bokk ci Ndiobène gi maamam di Seynou bi Diop bokk ci Ndiobène gi moo tax ñu xam ne ci famille bi la bokk te tamit ku amul pas-pas la ku amul yitte la ci dox mbokk moo waral bi bis bi ñëwee ñu xalaat ne dañ ko dara jaaleen di wax ne wax dëgg yàlla ñu ngi jégalu baax ci taxawaay bi ak teewaay bi ak taw bi nga xam ne ci taw la xuus ñëw ndax dëgg yàlla yàgg nañoo dégg ay audio yu muy def ngir waajal bis bi kon xam na ne bis bi ñor na ko trop dina ñaanal yàggal fi ak sa rakk yi nga àndal yàlla yàggal leen fi wéral leen may leen tawfeex bu sax dak di ñëw di wax tamit ci suñu bàyyi as di la sant bu baax di la gërëm ndax li nga wax fii wax dëgg yàlla mënuñu cee teg leneen mënuñu cee teg leneen di la ñaanal rek ñaan googu nga ñu ñaan di wax amin waaye bu boobaa tamit yàlla nañu ko fekk ay daan nañu ko ànd ak yow mu yàlla wéral la kattanal la wéral ñu kattanal ñu ba ñun bébét bu ñu am yow tamit nga fekk ko ak sa njaboot yëpp di aussi di sant tamit ki nga xam te ni moom moo aayoon bis bi muy soxna Aïssa Diop di ko ñaanal tamit yàlla may ko gudd fan may ko wér bu baax a baax incha allah rabbi di wax ne moom tamit kontaan nañ ci moom ndax biir ni ko Xaadim Diop waxee mbir mi du yaama neex lañ koy tànnee dafa am nañ koy tànnee moom ñëw na juróomi ci ñëwaat waaye nag bu ma neexee wax ci moom tuuti ndax tamit bu nekkoon ci groupe bi ñun dañ ne benn bis bi buñ koy jox nit bu fekkee yow daa woo ñëw si ñun bu ñu wootee ndajam famille doo ñëw duñ la ko jox loolu am na ci ñoo xam ne sax waxoon nañ ma message lan moo tax at mu jot man ma wax nañ ma ko joxe suñu kër ma ne ko yow doo ñëw boo dul ñëw ñun du ñu ñëw ndax tamit màggal dafa xat te ñun ñëpp ñu ci bari ay Daaru Muxti lañ dëkk ak bayti ñu bari dañuy obligé di xaar bis bi ñëw pour ñu mën cee dem mais fekkee yow Touba nga dëkk te mu nangu woo bàyyi sa yitte ngir ñëw am ñeneen ñu nangoo bàyyi seen yitte ngir ñëw ci ñooña la ñuy dem wax dëgg yàlla tamit loolu mooy dëgg kon tamit di sant waa groupe bi yëpp di wax ne gis nañ ndaje mi chaque année ni muy demee mais yàllaa ñu suturaal damay wax sànq ne ni mu demee nii xëy na loolu moo nekkoon li gën si ñun parce que ni mu demee nii ak ni mu taaroo nii nii santé yi taaroo nii macha allah ak suñu gars yi ànd ñi nga xam te ne ñoom ñooy yor audiovisuel bi ñu jàppale nii bu fekkoon ca base lañ ko defee ba jël li ñu war a jël ba génne ko gëm naa ne bu paree mën na ñëw bañ a jig bu ma gisee toogaay sama xel ci loolu la ngay nekk kon damay gëm ne lii yàlla lu ñuy defaral te ku nangu suñu liggéey la ndax boo xoolee chaque année bu ñu koy def dina taw waaye du ñu teere def li ñuy def chaque année dina taw waaye dinañ eggale li ñuy def kon yàlla nangu na suñu liggéey ndax maam Thierno Darou Nane dafay faral di wax ne waa Ibn Cheikh Awa Balla suñu sëriñ di ko ñaanal baax yàlla yàggal ko fi te wéral dafay faral di wax ne nit lépp lu muy def dana yàlla moo tax nga koy def boo ko defee ren déwén nga def ko te déwén googu noonu rek maanaam daaw dàq ko xamal ne yàlla àndul ci li ngay def ba ma bàyyi te ñun ne gëm gis nañ ne depuis ñu commencé def li ñuy def chaque année day gën a jéggi dayoo kon ñu ngi ñaan yàlla kattanal ñu dëgëral ñu ba loolu noonu gën a yokk di leen woowaat tamit ci liggéey bi ñu seq te xëy na mënuñu ko dindi liggéey bi ñu seq ak mbokk boole nañu ba pare ndax fii ñi fi nekk ñëpp comme ni ko Baye As waxee ay sëtu ma jóg fa jaaja lan ak ay sëtu moor fa jaaj groupe bi bañ koy commencé foofu la tàmbalee woon mais dañuy gis ay nit di ci gën a intéressé wu ñu tamit ñu roy ko ci suñuy mag ku ko xam ko ci groupe famille Bayti Diop bi daan def tour de famille te xëy na léegi amatul ñu leen di wax tamit ñoom nañu dekkalaat tour de famille boobu ndax tour de famille ñun ñoo ko njëkk a def Sénégal fii
famille Bayti Diop ñoo njëkk a def tour de famille Sénégal pour nekk xa fàttali kër Baye Mamoun Diop bi nekk Daaru Xudoos gii fa lañ daan defee tour de famille mu daan neex bay bëgg a dee def yàlla def na xëy na ba jamono mel nii ñu leen wax tamit ñoom nan dekkalaat tour de famille yooyu ndax ñun boobu boobu la ñu am béruwuñu rek pour xale yi pour def nangam mais dañoo gis ne ay jeunes lañ te xamantewul man mën naa cee joxe exemple par exemple am na ñu bari ñu nekk fii bu dee fekkee téeméer lañ avant groupe bi man 10 personnes laa ci xamoon wala fukki nit te yàlla def na téeméer yëpp léegi xam naa leen ku ci nekk mën naa dem sa kër wala mën na maa wax sa turu yaay ak sa turu baay kon loolu tawfeex bu mat la di ñaan yàlla kàttalan di dëgëral bi ban continué loolu noonu di wax ne ñun ñëpp ay setu Barguéej Témour lañ te ku ne Barguéej Témour la xam ne moo nekkoon Barguéeju Kébémer Barguéeju Sagata fa la bayti yëpp daanaka soqi ko juróom-ñaari bayti yëpp mi ngi nekk côté Sagata bi ndax suñu maam Barguéej Témour moo nekkoon Sagata nekk fa Barguéej bu ne Barguéej nag mën nañ ko joxe ci exemple bu gàtt maanaam buur ci exemple léegi bi mu nekkee ndax ceddo la woon tamit ceddo la woon ceddo mais bi mu bëggee génn ci ak ceddo dafa ne dafa am ku ko dagaale ne ko lii kat li ngeen nekk du yoon génn ci léegi mu gàddaay bi mu gàddaayee ne dafa bëgg a génn ci ceddo ci la dem ba dox Ndakaaru ku nekk yaa ngi dégg Jal Jóob Sangama Jóob boobu li tax ñu koy waxe ci moom la jugee léegi bi mu demee Ndakaaru dem ba egg xaw a dand lébu yi fi ñu dëkk woon parce que ku nekk xam ne ne lébu yi juróom-ñaari penc ñoo fa nekkoon mu xaw leen a daan bi mu demee nag sa guddi lébu yi dañuy gis ab taal buy tàkk ci suufu Dakar loolu moo waral Dakar boobu ñuy wax ak suufu Dakar ñi lébu yi dem ba seen ay dem ba ci moom ne ko ñun kat dañ la fiy gis te xamuñu la moom mu présenté leen boppam wax leen yitte ji ko fi indi lébu yi ne ko nag ñun sa duñ la génnee waaye buñ la gisee nga nekk fii nga dëggal jubal leeral ci ni ma ko mën a tënkee dina la def ngay sëriñu Dakar kon Barguéej Témour moom moo njëkk a nekk sëriñu Dakar kon suñu maam moo njëkk a nekk sëriñu Dakar ba tey suñuy mbokk njóobeen ñoom ñooy nekk sëriñu Dakar ndax tour de famille bu mag bu daan am suñu grand sëriñ de Dakar yooyu noonu dañ daan yónnee ay ndaw ci suñu tour de famille kon Barguéej Témour moom noonu moo njëkk a nekk sëriñ de Dakar ci la lébu yi daal di koy jugee daal di koy may seen doom di ñuy wax Koddu Meng mu nekk seen grand sëriñ de Dakar kon grand sëriñ de Dakar foofu la jugee loolu moo waral bu naan Dakar Ndiaye Jal Jóob bi loolu moo ko waral kon ñun Dakar am nañ fi wàll waaye Sénégal tamit am nañ fi wàll waaye wàll boobu nag dafa am nañ ko tënkee muy fulla ak jom ak fayda ku nekk dañuy faral di wax njóobeen dafa doful de dafa am fulla bëggul ku ko yàpp mais bañ ko la yàpp boobu noonu dafa war a commencer ci yow man pour man da nga war a solu set da nga war a respecter sa bopp da nga war a xam tamit xam li nga bëgg xam li nga bañ loolu boo ko defee dañ lay respecter par force parce que nit ki pour mu nit ñi respecter garab ci moom lay aju moom bu respecter boppam fexe ba du dugg lu yoonam nekkul du wax du dem fu nga dem loolu du dem fu nga invité wu du sol lu muur lu sol du melokaan lu meluta melokaan kon yaakaar naa nit ñi dinañ ko respecté ndax respecté na boppam loolu ma ci joxewaat message boobu noonu ma jàkkaarloo yéen di leen ko waxaat muy ndaw ñi nga xam te ne ay góor lañ toll ci bundu àdduna parce que ku nekk xam ne ne jamono ji riir mi dafa bare riir mi ni mu baree mooy boo gis ndaw boo gis ma ngay jéem a woote dagg sa yaram ma ngay jéem a woote ay gens ay tux ay volewu di jël ay sisa yooyu amul njëriñ yooyu ban njëriñ la am da lay sànq rek xam nga li tax mu mën a da lay sànq boo gisee ndaw da koy def da nga gis paa bu koy def ca wet ga ndax paa boobu da koy def ba mu doon la ndaw li da nga daan def rek waaw ñun ñooñu dañuy suñu exemple ñun fii koo fi jël rek bàyyam jàngalekat alxuraan la woon wala maamam jàngalekat alxuraan la ñun bu ñu amee ku ñuy rey Serigne Touba la Maam Thierno Ibrahima Fall ndax ñoo ëpp si ñun Maam Thierno moo nekkoon suñuy sëriñ yi bàyyi kon ñun bu ñu amee ku ñuy roy ñooñu la mais du ñeneen ñun waruñoo am complexe ku dëkk ci beneen dëkk moo xam ak foo mën a dëkk ci Sénégal man damay faral di wax bu ma génnee fii dem liggéey damay faral di wax ne fii amul kenn ku ma fii complexe ci dara ndax ñoom li ñu bëgg bu dee alal la man moo fi indi te la gëm naa ne ëppalewuñu bu dee junni bu baax ëppalewuñu moom kon ñun waruma complexe ñoom ñoo war a complexé wu ci man ndax bu ñuy wuti sëriñ man ak ñoom ñooy ànd ñëw Touba wala ñu ñëw Daaru bu ñuy denc néew ñoom ñooy ànd ñëw Touba wala ñëw jaar kon ñoom ñoo ma soxla kon ñoom ñoo war a am complexe ci man mais waruma am complexe ci ñoom da leen naw seen bopp da ngeen fonk seen bopp da ngeen xam ne ay nit yu kawe ngeen nit nag bu kawee da koy xam ñi ngeen di fekk boo leen génnee fi di liggéey ñi ngeen di fekk ñii wàcc seen i tubay di bënn ay nopp wallaahi dooyee leen fii tolloo leen fii yéen a leen gën fuuf wala dama bëgg ngeen bàyyi ci xel rawatina suñu rakk-rakkaat yi nga xam te ni ba xëy na bu ñu génnee fii rek dañuy jàpp ne ñan fekk foofu ñi ñoo lan war a mel déedéet warul demee noonu de wallaahi warul demee noonu ñu ñoo leen gën fuuf foofu laa ko mën a waxee di wax tamit suñu bokk jigéen ñi salaamaaleykum wa rahmatullah ku nekk comme ni ñu ko Xaadim Jóob waxee jafe-jafe bu ñu am mooy dañuy xool ku ñu yàlla may jëkkër rek nga xaw a bàyyi groupe bi man dama ne baaru ñii jëkkër lan da wuti si groupe bi waaw yaakaar ni jëkkër ngeen doon wuti si groupe bi ku ci yàlla may jëkkër rek nga xaw ko bàyyi man bu ma kenn wax ñàkk jot
parce que amul benn jigéen buy xëy di liggéey 8 heures ba 20 heures te fii li ngeen gis ñu fi toog ñëpp dañuy xëy ñenn ñi 7 heures du matin ba 19 heures wala 20 heures ñëwaat toog seen kër yi te lépp lu groupe bi di def ñoo ngi ci ñu ngi koy xam kon bu ñu kenn wax ñàkk jot kenn ñàkk fi jot loolu moom man mënu ma ko nangu kenn man bu may waxal nit ba nga ne ma da ngaa ñàkk jot sax man dama naan la am nga jot da ngaa jëmale fa la neex waaye am nga jot ñu ngi jégalu ci kàddu gi di gërëm tamit suñu ñi àndal ci audiovisuel yi mooy caméra yi ak photo yi nga xam ne mooy Mor Dieng ñi koy sant bu baax di ko gërëm di sant tamit sëñ Fallou ak sëñ Modou Diop bi fi jógee di sant tamit Serigne Saliou bi nga xam ne mooy rajo yi ak baas bi nga xam ne moom ñu néewoon di wax tamit alhamdulilah di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne wax dëgg yàlla am nañ contentement am nañ fay def am nañ mbégte daal di wax ne li leen di woo da ngeen ciy wuyu si bu leen di bàyyi ba bis bi rek ngeen soog a intéressé wu ci groupe bi li ñuy wax ci biir groupe bi di leen xam lan la parce que doomu aadama des fois da nga war a dañ kumpa gi mooy man dama bokk ci benn groupe maa ngi gis ay vocal di ma wàcc mais dinaa xam lan la dinaa xam ba xam xuloo la dinaa xam ba xam daa am ñu doon xeex ñu leen di jubóole dinaa xam ba xam ñii lan la ñuy wax bu ma ko xamee rek man après garaaw bu ma war a réagir naa réagir bu ma war a réagir naa réagir mais dinaa fexe ba xam ñoom lan la ñuy wax mais des fois ba fan yi dafa am ku ma envoyé message yaakaar naa ci kër gii la dëkk daane man kat dama doon supprimer message for jum génn ci groupe ma ne ko yow war a duggaat ci groupe mu ne ma ndax lan ma ne ko li tax ngay supprimer message yow message xamul lu ñuy wax nga koy supprimer léegi fekk ab information lañ ko doon joxe wala xaalis bu doon séddale yow noo koy yëgee kon la ñuy moytu loolu bu baax a baax maa ngi sant ñëpp di jégalu ñëpp ci kàddu yi di wax ne waa kër gi loolu moom bu leen ko jël balaa njaayoo di ñu reetaan bu leen ko jël di wax waa kër gi ceeb yi neex na ngan gi neex na xéewal yi neex na sëñ Mbacke Ndiaye kontaan na trop wax dëgg yàlla ci xéewal yi ci beñe bi xam naa muusam gi bari na beñe lool di wax ceeb yi neex na ngan gi neex na di sant tamit Serigne Saliou bu baax ak sëñ Abdourahmane ak waa kër gi yëpp gis nañ seen yitte ci groupe bi ak suñu yaay ak suñu papa yi fi nekk yëpp di wax kontaan nañ soxna Aïssa waa groupe bi amuñu sa fay jërëjëf yal na la yàlla def magum islam comité de organisation bi ci njiital Serigne Serigne Dame Diop ñoom maa Ibra Khadim Tamba ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di wax tamit sëñ Khadim Sina comme ni la ko xale yi defalee nii rek wax dëgg yàlla am solo la parce que li tax ma ne ñëpp dañoo war a intéressé wu ci affaire yi Khadim mii dama xam ne am na benn potentiel bu nekk si moom Khadim damay gis comme ni ñëpp daan def lay def rek bu ñëwee si biir ma jàll un jour ma jël sama bind daal di bind photo profil daal di koy bind Khadim Sina yow say mbokk soxla nan la mu gis photo profil boobu daal di reetaan daal di dugg depuis jour boobu mu duggee ci groupe bi ba léegi gis nañ ni muy liggéeyee ci groupe bi gis nañ ni muy taxawee kon ñu ngi wax jërëjëf di wax aussi tamit sëñ Khadim Diop sëñ Khadim Diop jërëjëf gis nañ liggéey bi di sant ñi nga xam ne ñoo leen seqal liggéey bi muy waa bureau bi ñu bari xëy na nekk ñu fi muy di leen nuyu tamit au passage muy waa diaspora bi ñi nga xam te ne bi yàlla defoon na ñuy ànd ak ñoom liggéey bi te nekkatuñ fi ñu génn ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm di leen wax ne ñu ngi gis taxawaay bi wax dëgg yàlla lépp lu ñuy def rek yéen a koy ànd ak ñun mais tamit des na di leen wax des na nañ leen ko gën a yokk incha allahu rabbi di sant tamit ñi nga xam ne ñoo leen àndal liggéey bi yëpp ñu rawatina ñi nekk bureau bi xëy na mënuñoo lim ñëpp mais bu ñu limee rek dañuy juum li tax ma leen di sant nag mooy liggéey bi bu eggee fii rek ñoom la comme ni ko kii waxee rek ñun xam nga nan la ñuy doxalee groupe Ndiobène Family bu ñu tegee dara ci table lu ñëpp ñu ëpp lu leen décidé lañ wax loolu la ñuy dox mais force kenn du ko forcé man yabuma groupe Ndiobène Family bay jël benn dogal di ko appliquer par force Khadim Diop kazalika sama ëppoo tamit kazalika kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant Ahmadou Khadim Mole Khadim Diop Khadim Issi ñoom Dame ñoom Mame Serigne Ablaye ay ñoom sëñ Mourou Mbacke ay Fatima Dieng ñoom ñi nga xam ne ñoo ngi leen sëqal liggéey bi te nekk ci kaw di wax ñun tëjaluñu suñuy buntu kenn ubbi nañ suñuy buntu ak Baye Serigne moom mooy sama sécurité mooy sama bras droit di wax ñun ubbi nañu suñuy buntu kenn liggéey bi à chaque fois da ngeen ñuy dégg ñuy wax képp ku ko am yéene bokk ci liggéey bi na nga ñëw képp ku ci soxla poste na nga ñëw képp ku am la ñu jàppale na nga ñëw képp ku am projet na nga ñëw wax ñu kon ñun ubbi nañu ko ay buntu kenn asalaamaaleykum wa rahmatulah yàlla na fi yàgg a tase yàlla yàgg ñoo yokkal mais ñu xéewal bu bëree ba bu ñu fay tasee comme ni ko suñu baay waxee ñi rey ay nag yu bëri ak ay xar incha allah yàlla mën na ko te gëm naa ne dina ko def ndax ñi ñu ko àndal gëm nañ ko wasalaamaaleykum wa rahmatulah jërë ngeen jëf